citeway amna ñu nga xamni ca fajar lu ñu ñew ca fel beta ak bëgg ñaan ne mi ngi gëreum mbokam ñu xamni mom ñoo bokk animé ci nebi wa keur cheikh na cheikh man balu mamin di wa keur sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam xam nga ni amna yaqin ni batin bi ñu yoré leer gi ñu naan ci sen mam kurus gi ñu tegg gu di gu ne leer ga fay joggé suñ ko rotalé fi aju yépp fay té yalla yalla tégg ci yépp fay aju yépp adina dé ay tis kessel waye joko ci yalla ak yonenti dalal suñuy loxo ñaan yalla ci xol bu set jëmele ko ci maggu kon nañ ko daan defé bolo rek buñ ci bolo rek aju yépp fan te xamna ni شريف يفنك يبني دومي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول ما مشى من بني ولا معني بجي تعلم يفنك يب كب في رأسي تعم يني يق تنيان جي ميدف لبلن في نيان نانا فايف نانا ميجي قرم مقام su tege wax yi mag yi moy ñaanal ñepp ba lañu fi joggi Cheikh Abdallah ne ngi gëreum di sant kep ku nga xamni daaira la kep ku xamni association kep ku xamni groupement la kep ko xamni yaangi yeugatu ci diine l'islam ñew teew ci fi turam lañu yob rek waye barke mamam cheikh mahfou cheikh mahfou cheikh na cheikh saad ak wa keur mam cheikh na cheikh man walul man khalifa rasulullah fi al-ard wa sama'i mam rat kulul yalla yalla rusé ñu ñoñé bawaan ñaan yi jam ñom yalla nanguko bawaan ko ci ñun wessari ko ci ñun ak umati rasul sallallahu alaihi wasallam Cheikh Abdallah né ni muy denkaané nit yi né lool la fekk ci seen loxo lool lañuy jëfé moy ku ci ne ci ñun bo démé fexé ba waxtané li nga fi jëlé ni dal Cheikh Abdallah né nañu sam suñu diiné diiné moy suñu lepp moy suñu ta moy suñu adina moy suñu alakhir suñu mami ta mam Cheikh Ahmed Valiou Mahamin ba ci mom ni amul dara lu ñuy xalaat amul lenn lu ñuy yëngatu lu dul diine rek te gis nañ ko ci yeen xarkanam yi feñ na ci seen xarkanam feñ na ci ni ngeen di doxale ak ni ngeen di jëfe feñ na ci muhabba bi ngeen am di jofé ci sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ak njabotam li yalla daal suñu borom Cheikh Abdallah ne lolu na ko sam ci ñun ñi te wiyal ko bi umati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buñu samé diine ba yeggal lu ci dess nañu fexé ba mbokk yeg mbokkam ñu aar mu bokko
lañu fexé ba li yalla denkané mom ko muy alalam ñu sam ko muy mbokk gi mbokk gi mbokk na yak mbokam mbokk du gën mbokam mbokk mo na bëré mbokam waye bo bëré sa mbokk yalla def ni bokal ak mom la mala jox dimbali ko mbokk na waye bu ko xexé mbokk na dafa yaa ci dérèt mu ngi ci dérèt mu ngi ci dëkkëndo mu ngi ci aajo mu ngi ci yëngal fepp nga xamni yaangi yëngal di fexé régler say problème di fexé non régler say problème fepp communication di jaar rek fepp waxtan wara jaar te fay jaar lolu mbokk la nañ ko rafetal te mbokk te mamam sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam dem na bani jibril ñew na ci mom ay yoon yoon diko ar ci mbokk bamu ragal ni ay dina wacc ni se dekkendo man na la do rafetal dekkendo nañu rafetal mbokk gi neex yalla muy deggal le bu ñu joge yel ci lool nañu baaxal suñu bop yok ci li ñu yalla baax ñu baax doon ko ci woy jur ya ak maam ya ba sam suñu ngor sam rew bo dege te ñuy naan senegal kilifa yi fi nekkoon ñoko sam ñoko samoon ba mu ex fi mu ex ci na afrique rek bu ñaa afrique mi ne jamm li ni jamm yep ne senegal yep ni senegal alhamdullilah dem nañu sax bañu sénégalais dafa ragal fitna ragalul fitna ku yé fitna yalla reub na la ci bëggul yalla reub ko motax jamm rek la bëgg yalla nañ yalla saxal ci jamm may ñu jammi adina jamm al-akhir bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam barke maam cheikh na cheikh ahmed balu maamin barke maam cheikh na cheikh saad barke maam cheikh na cheikh ahmed mahfou borom bisbi barke ali bintine bi wa sayyiduna muhammad fi ñew ak wali yalla xamne seeni deret seeni deg droit seen nañu fi teri dine yeb ñew nañu wa ker maam sidiaj malik ñew na ndax wa ker maam cheikh ahmed bamba bu ñu ñewé ma mara mbake len meñ meñ sidiaj malik kon ñew nañu wa ker sidina ali maam ñew nañu fi cene ba ñew na yaasa ñew na ña seen ñi ñew nañu ndrame drame yi ñew na ñu ñepp ñew yalla yalla yokule né presse bi xamni ñoo fi téw jël li lepp jiko jallalé muy dem am xamni ñoo ko def direct muy jamm TV ak ñu fekk ñu ñu andal ak réseaux sociaux yi cheikh na né ñu ngi leen di gërëm leen di ñaanal yalla une très bonne promotion à travers le monde entier né mi ngi ñaanal yalla mu defal jamm sécurité bi nga xamné ñoo gérer li lepp tek ko ci yoon ba ben débordement amul du ci gaddu du ci doxin du ci jëfine ca fajal ba légui te fa yépp yéna ngi sammu bërepp bi kon yalla yalla yéne yokku leen defal leen une très bonne promotion di jaay rasul sallallahu alayhi wasallam né ñi ngi gëreem di sante directeur général Dakar dem dik mo jël juromi car tek ko ci disposition mo jël nit ñi di leen andi ci bëreb bi mo jël équipe am yépp nga xamni ño bok ci daaira cheikh na cheikh al mahfou ñom ñepp ñu ñew tew mi ngi leen di gëreem mi ngi leen di sante mi ngi leen di ñaanal yalla né di gëreum di sant di ñaanal yalla borom baax bi ki nga xamni mo andi baax ñi xamni ño andi baax bi taral ko ni doxal ci biir li ci dox lepp lepp rafet taaw cheikh na né yalla yalla taral seen lepp dunya wala xébi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mamam wa ka baay baax ki cheikh mahfou bi nga xamni moy borom bis né mi ngi gëreum di sant ñi nga xamni ño fété won ca wañu kenn xiful kenn marul bañ nañ ko sax ba dañu andal ay yéré jox
goor ñu baax ñi kenn raflé wul ñoo ñu nak moy adja cheikh aissatou fay ñu ko wax ayo fay ak ñu andal ñepp ci waaj bi ndax benn lam duyu neen ñi gëreem di sante ma dox ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yeen ñi xamni yalla leen tanal bopam ngeen koy woyal xaritam bi soppen bi ki bu konté faalé ko muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ñi ngi gëreem talibé bu xamni talibé sax ñoy sangam ne ñu waral ngeen bi mu seuf ko sama taw ya don régulariser événement né ma don régulariser événement na tek ka rasoul dañu egg fu nga xamni bo len arrêté wu ñepp daanu leer te buñu daano yefi meuna yëngatu bu yëngatu def balen safan yaako way non doxal ak ñoom neena mi ngi len di keur mu len di sant mu len di ñaanal yalla yalla ne yalla doli xam xam bi doli leer bi yettal len seeni baat ba bu gëna neex lool bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam ne di gëlem di sant jang wa ahlul kitab jang kat alquran ñoom ñi nga xam ni ñoom jang téré ñoo yoron seeni kurus di def salatul fatih di yok ñaan yi yalla ne yalla deg leer bi ci seen biir bi jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne mention special ñaar khalif generaux yu joge casamance ñew tew leen am na ñaar khalif generaux yu joge casamance ñew tew khalif general balanti cheikh yusuf diata ak cheikh bounana koli bayne sen lepp ñeu dajale sen njabot yepp andi len ci bërepp bi mi ngi len sant di len gërëm di len ñaanal yalla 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 na fak sen ado hayna nu gati nan dunya wal akhir bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam barke cheikh na cheikh saad barke cheikh al mahf barke cheikh na cheikh yifi tok yep né mu ngi ñaan bëpp cheikh bu fi né sen yeneen bëtt nga xamné ñu ci dina bëtt leer né sen bëtt leer yi samp ci sen biir xol jëmele ko ci mambay ñaan ak ñu mu andal né mu ngi leen di ñaan ngeen jëmele ko ci doomam ji watatu ñew li mambay ñaan ak ñu mu andal neena yalla la yalla ar yalla len yalla yekati inshallah dina yekati neena mu koy gëreum bu baax neena ni koy gëreum bu baax ci teway bi ak ci yek yek bu mu am ak ci yek yek bi nga am ci mom ndax doom adam suñ ko doom jaay yek moy prem ñeugam yek la neena nak neer ñi ñaan ñep cherif neena mi ngi ñaan ñep ku ko bëgg ak ku ko bëggul ngir sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu gëremal ko son excellence le président de la république Macky Sall ñep di nek seen biir xol ñu ko lu tax mu ne yalla ki la faalé ki mu faalé mom la faalé yalla ki la yeb ku mu yeb mom la yeb yalla ki la wax ni nañu ko top buñu ko bëggé top ko mu bëgg ñu mom yalla defal suñu adina ak suñu alakhirah ko kan la mu sidu na muhammad sallallahu alaihi wasallam bu ñé cheikh yépp do bu ñu xaar mu rasul ñepp to mu sét ma cheikh mu baam mo ma mo parti bi ñu ci biir ñi nga xam ni ñoy cinq imam mu nangul lool jax som ñu jax suba sét bi sama bu jogon tay do changer sa tourdi do changer sa doxali do changer sa wax ta sama ni le bugol accès né sir abdallah né ñu lay ñaan nga ci ñu dajé sorti ci lèr sama
sorti ci sanéri imam cheikh amadou bamba lepp li nga xamné ndax lepp li nga xam mebet nañ ko fi yalla yalla sortil ko neena dina joxe ñetti ñaan waye balay ñetti ñaan yi ñew ñun cheikh na cheikh sadou buñu ko xamone imam cheikh amadou bamba ko yox moni khawsu moy cheikh na cheikh sadou te khawsu ñetti témir ak ba ñetti témir ak da ko yalla wax ci khawsu kon sa maam mu jitti mu ni ñetti ñaan la ñetti ñaan yoy yana ñaan bu ñëk ñaan bu ñëk cheikh mahamoud le min cheikhata moy ñëk ñaan su égalé ci ñaan ñu jox ni jaayam bayam cheikh sidi khairu ñaan bu cheikh sidi khairu cheikh bu nana mu cheikh taalib mu cheikh sa bu ñaané mom cheikh na cheikh mohammed abdallah ñaan bu ñaané ba yeggal magam na cheikh maamin ñaan dal dina motta ñaan lool moy yene kon dañuy jox micro bi cheikh na cheikh mohammed bin shaybata cheikh mohammed bin shaybata ne amna cheikh fi joge mali tombouctou la cité mystérieuse cheikh abdou ghadir jilani ak rakam ñoni fi mi ngi leen di gërëm di leen sant bu baax kuy ñaan mbolo bi yépp ñaanal mali ñaanal mali yalla sétal sen rew yalla sétal sen rew yalla leen ko yalla defal yalla fay fofu fitna ak séra ak ñak ak rag bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam honorable député Moussa ngi lay bi Cheikh Mohammed Lamine Cheikh Batane ne ne ci sa barke ma ñom mom neena bayima tok ni jaayima tok kilifaam yepp tok ne da ngeena bax bu ko jox kaddu waye mom dafa ñew lu mu ñewi mu ni dama ñow rek talibi Cheikh Mamin ne neena ñaan gi yepp jox ko Cheikh Sidi Khay bu mu len jaaxal bu mu len jaaxal ñi ñu Cheikh Maf ñi ñu Cheikh Maf ki moy Cheikh na Cheikh Sall te Cheikh Maf Cheikh Sall dafa nek bayam ba pare bu ko talbiya moy seri am ñu ñi sax Cheikh na Cheikh Sall leppam yak na ko Cheikh Maf ndax ba ne Cheikh Mamin na ne ñom ñepp dégagé na ñu ci lepp yaay Cheikh na Cheikh Sall bu ñanga Cheikh Sidi بشقيب ولا النار شو المراد بشقيب ولا النار